mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indil ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. Aujourd'hui dimanche 6 juillet 2025 ici à Tivaouane Peulh côté event production organisée Fils de Ness face à Ndiagor Ndiagor face à Bébé Ness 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 attention Bébé Ness Fils de Ness daan na ko Fils de Ness daan na Ndiagor jël bi leer na jël bi amul benn wéram dem ngi doon 8e combat de la soirée 8e vainqueur de la soirée Fils de Ness vainqueur de Ndiagor waaw ndeysaan waaw ni rafet na fair play Fils de Ness daan na Ndiagor ndeysaan ni dafa rafet ni dafa naaj ndeysaan waaw mi ngi noonu waaw Ness ay baayam daa war a bëre kooku Ness bu Lansar ay baayam xale bi daan na jël mu lay Ness bu Lansar ay baayam ndeysaan xale baa ngi noonu Ness a ko jur doomu Ness bi moo daan li mooy geste fair play ma ko ni leen ci soxla doomu Ness ay noonu waa doomu Ness kaay fi ndeysaan am na moom ba ci supporter bi li mooy geste fair play li lay xaar ci xale yi lamb suñ ko tegee fair play la lamb fair play la Fils de Ness taxawal Fils de Ness Fils de Ness yaa bañ la dañ la gis nga ñaan dem ci fair play ñi ma doon papa sa papa mo ñi ma ko falé li waaw Fils de Ness fan ñoom ñu gis ko mu daan jël bu rëy Fils de Ness yaa bañ la yëpp jaaw Ness mooy sa papa Ness ñu bu leen ama bale moo ñul mooy sa papa man sa la te doomu mbër la ñu ñama dig fenn wuri fi maa ngi sant ñun ne sama ginnaaw ñëpp barke sëñ Tuubaa ma sant bi yaa wala dala maa ngi sant waa Fora ñu ngi jàppale laamu ji maa ngi sant sama yaay ki ndoy bi laa sant sama papa sant sama kutu dibi dama ci lu merci laamu ji lu métti ba sëñ Tuubaa billahi ku ci déssé say Fils de Ness lu xaar pour ñëw ci arène nationale bi do xaar pour ñëw wacc arène nationale ma nga ñëw yàlla 2 minutes sa papa mérité na lu ci lamb waaw lamb ji ma mo wax bu baax wala mënu wax même mbër yi barka la ko bële xale bu ndaw la ki sama doom la dafa am solo ndeysaan foo koy doomu Ness